salaamaaleykum ziar ak magal waaw man de gaañ man damaa jommi sax man de Bah Diakhaté li ñu koy wax naan wax ne lii Ousmane Sonko wax ne lii Ousmane Sonko yëpp barki yéen di xool maa ngi déglu vidéo maa ngi doog a déglu vidéo yi mu wax Ousmane Sonko ak waajuram bu góor mais kii kon léegi waa Benno Bokk Yaakaar kon kii lan doon naan dañ koy dem di ko soutien ji ci dig non mais attends mais gis nga ñii gis nga xool man su ma doon état bi su ma doon justice mboolem ña fa taxawoon yëpp di ko jëm a soutien ak avocat yi nga xam ne ñoo koy jëm a attel yëpp barke Rasulullah ñoo ñëpp na leen war a topp mais kii li mu wax papa Ousmane Sonko lii dafa garaaw li mu wax Ousmane Sonko dafa garaaw waaw mais gars bi nag lii la génn ci gémmiñam wax ko non mais saa yi man saa yi waa léegi non man mënu ma comprendre kii même xoolal même procureur bu nekkoon procureur xaritu Macky Sall sax wala mu nekk xaritu Benno Bokk Yaakaar barke Cheikhul Khadim kii waxuma dara mais dañ ko war a tëj ba damm caabi ji ci buntu bi ak mboolem ku koy jàppale xool barki yeneen bi daal xool yoon dafa war a dal seen kaw non mais kii li mu wax dafa ëpp mais lii nooy xoolee as gor di ko wax genre wax yi salte yi ah nooy xoolee as gor di ko wax genre wax yi salte yi yow koo xam ne xoolal daraay lu tilim kenn xamu ko ci moom yéen 2-1 Ousmane Sonko ñëw na souligné problème 94 milliards yi boobu la jàmmam jeex ba mu ne 94 milliards yi boobu la jàmm Ousmane Sonko jeex da 94 milliards moitié bi su ma juumul moom lañ génne mais moitié bi daf si am ñoo xam ne mu leer ma lem laal nañ ci te bëgguñu dil boobu mu kalaate amuñu neen lu ñuy def di jéem a daan di jéem a jël ay saar di monté di def ay n'importe quoi pour tuumal as gor léegi li nga doon def yëpp yàlla nanguwul na parce que yàlla bu nangoon tey heure bi Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi yéen a ngi ci pouvoir dama bëgg ngeen bàyyi seen jikko yi salte yi gis nga nit ki yàq der yi lan war a bàyyi ci réew mi da ngay xool nit neexu la parce que Cheikhul Khadim nga dem pour yàq deram pour uniquement pour yàq viam mais loolu ban njëriñ la la amal yow mi koy def yow xaalis bu la mën a jox ci loolu barke alxuraan karima waroo ko jël sax di ka lekk ak say njaboot ay fen non mais gis nga kii wallahi azim Ousmane Sonko la ko wax de mais barke alxuraan gi lii bu ko waxoon sama grand frère man su ko waxoon man sama grand frère sans action politique mu taxaw sama grand frère waxu lii wallahi wala mu taxaw lii wax ko sama papa barke alxuraan door ko defati mais kii nit ku bon la kii ñi koy jàppale ñoom ñoo ko gën a yées ñi koy jàppale ko gën a yées waaw mais kii wax ju bon ji mu wax ni seen Sénégal yi déglu ngeen baax li mu wax lii si politique lii politique rek jar na yow ngay jël wax ju bon gi di ko génne di ko jëmale ci ab jëmm daw jullit ni yow et puis ñu naan Ousmane Sonko dafa wax affaire kii Ousmane Sonko xool yéen a am majorité assemblée jël leen dossier bi ngeen yóbbu ko assemblée ngeen woo international ngeen ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi woote dossier bi dama la ngeen def ko yéen seen tapet gu mat ak ragal ngóor jigéen ak ngóor jigéen yu bëri yi nekkoon seen biir moo tax ñu ma woon appliquer dossier bi ngeen taxaw di amerter sénégalais comme ça di fii ku fi génn di